salaamaaleykum mbokku internet yu Warkha TV maa ngi leen nuyu di leen ziar tey ñëw naa seen émission conseil santé ak benn astuce ki nga xamante ne dañ ko césarienne ba pare te mu bëgg récupérer ci bu gaaw ñu koy digal muy dox lu tolloog 10 minutes chaque 2 heures de temps ci premier jour yi nga xamante ne génn na ko ci césarienne beneen bi ci topp mooy muy éviter di yéeg escalier ci 6 semaines yu njëkk yi beneen bi ci topp nag mooy ngay moytu di yëkkati ay bagages yu diis parce que loolu baaxul surtout li nga xamante ne moo ëpp poids bébé bi dès les 6 semaines yu njëkk yi beneen bi ci topp mooy ay alimentation cicatrisante lu ci mel ni yàpp lu ci mel ni nen lu ci mel ni lentille ak épinard ñu koy wax mbuum ci olof beneen bi ci topp mooy ngay naan ndox di naan lu tolloog 2 litres par jour pour bañ a constipé muy seere beneen bi ci topp mooy booy nelaw nga tëddee jaaxanaay wala nga tëddee wet te nga teg njegenaay ci sa diggante tànk yi mën na la dimbali ba nga récupérer ci lu gaaw jox leen dig daje beneen yoon fii ci Warkha TV ak beneen conseil santé incha allah.